yi nga xam ne ñooy déglu RTS Fatick 92.8 ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ci topp bi ngeen di topp émission bi talaata bu nekk ci waxtu wi ñu ngi am mbégte bu baax a baax dellusiwaat ak yéen ci waxtaan woo xam ne jaaroon na fi ba jàll waaye nag comme dafa am ñuy laaj waxtaan wi ci kàllaama wolof moo tax ñu leen koy andilaatal tey ci kàllaamay wolof ndax ci lay gën a yaatoo ci lay ñëpp di gën di xamee li xew ñu déglu ci version boo xam ne mooy version bi gën a yaatu ci siin danañ leen xëy na sax nettali version yoo xam ne Kajoor la xewe ndax nag taarix moo baaxoo noonu te xare Njob ay version mënu cee ñàkk li ko waral mooy damel teñ bu takkee dafay ànd ak waa Kajoor ànd ak waa Bawol muy ñaari réew mu ñëw dajeeg siin yi ñu xare ci Njob muy ñetti réew kon xare bi dafa dajale ñetti réew waaw bi xare bi jeexee ku ne ñibbi ci réewam te ku ñibbi da nga yóbbu nettali waaye nag na ngeen jàpp ne nettali tamit fi xare bi xewe fi nga xam ne fa la xare bi xewe ñi nga xam ne ñoo xare bi ñi nga xam ne la waral xare bi ci ñoom la déparé ñi nga xam ne bi xare bi amee seeni maam ñoo ci dee ñi nga xam ne bi xare bi amee ñoo taxaw xeex yaakaar naa ne ñooñu dee xare bi boo ci xamee benn war nañ cee xam fukk téeméer bu dee fàtte wuñ seen histoire te damay faral di wax ne Sénégal fii ñi yaroo fa ñu war a yaroo jànge fa ñu war a jàngee seen histoire kenn du leen ko wax ci réseaux sociaux xam nañ ko de soxlawuñoo déglu YouTube pour xam seen histoire soxlawuñoo dugg ci TikTok pour xam seen histoire ñooñu xam nañ seen histoire nag dafa am histoire famille am histoire réew te buñ la waxee sa histoire famille day dugg ci histoire réew ndax xare bu sa maam daanu danañ la wax la ko fa yóbbu ak nam fa demee nettali la xare ba nga dégg ko xam ko xare bi nag dafa doon xare boo xam ne xare bu siiw la ci nettali ndax ñu bari nettali nañ ko muy bindkat yi muy ñi nga xam ne dañuy waxtaan ci oralité ñoom ñëpp nettali nañ ko waaye xare bi ni ñu ko nettalee ci yenn téere yi am nañu ci bind am na benn téere bu siiw bu ñuy wax Tanor Lat Sukaabe Faal la téere bi tudd ki ko taalif mi ngi tudd Amadou Fall Gañsiri ànd ceeg ku ñuy wax Ablaye Fall Mbeng waaye téere bi ki ko préfacé mooy professeur bi ñëpp xam muy professeur Amadou Makhtar Mbow téere bi nag bu fekkente ne yor nga ko boo demee ci page 129 moom nettali na xare Njob nettali na ko boo ñëwee fii ci siin suñu maam Fata Njaay nettali na xare bi ci livre am bi mu tuddee sinig ci page 154 nettali na ko waaye tey jii boo demee Njob fa xare ba xewe ña nga xam ne seeni maam ñoo dirigé woon xare ba ña nga fa Laasub Ñilaan Samba mi nga xam ne moo xare bi Laasub Ñilaan Samba moo jur Abdoulaye Xaan Coro Mbaru mi jur San Moon Fay moo jur san gi Abdoulaye moo jur san gi Amdu dégg nga Abdoulaye san gi Saaraar moo jur Kumba Ndofen Xaar moo jur actuel chef de village u Njob jox na ma version oralam am na keneen ku dëkk Njob historien bu ñëpp xam Mbassa Jaañ nettali na ma oralité moo tax am naa ci ay sources yu baree bari kon war naa cee mën a wax li ma xam fiñ koy déparé nag nga xam ne loolu xewul fi ma nga xewe ca Kajoor li waral xare bi Damel Amari Ndeela
Kumba bi mu nekkee Damel nekk Teeñ benn sëtam bu ñuy wax Birima Fatma Cubb moo joteeg doomam bu ñuy wax ci Yaasin liñ jote mooy coupé mooy bal la boo xam ne balu sagar lay doon bu xaw a mel ni teng si waaye ëpp ko tuuti ay xale yu góor yoo xam ne ñoo bokk génération ñoo koy faral di defandoo seen biir ndax fo mi dafa ànd ak violence bu ñu ko sànnee bu ñuy débuté fo bi man fo naa ko fo boobu moom yàggu fee jóg dañuy dajaloo ñun ñëpp jël bal bi sànni ko ca kaw ku ko njëkk a for wala ku ko njëkk a capté ci kaw ku la neex nga dóor ko kooku it bu ko foree ku ko neex mu dóor ko noonu lañ koy fooye ba ñuy sonn ku ni ñibbi waaye Birima Fatma Cubb dafa amoon doomu baayam bu ñuy wax Lat Sukaabe Fari Degen nga xam ne mook Birima ñëw bokk baay Maawu Ngoone leen jur waaye bokkuñu yaay te doomu baay ni mel ci xol rawatina koo xam ne rakk la ci yow léegi dañuy fooye doomu baay waaye bu njëkk ci jamono ji ku la ëppi doomi baay booy wut koy xeexal nanga ko moytu ndax buñ dee fukk boo xeexee kenn ci mbedd mi dese na la juróom-ñeenti xeex yoo war a xeex ba doomu baay di baax laa wax léegi nag nit ñi dañ koo démystifier ci ñenn ñi waaye ba tey mi ngi fi bi nga xamee ne sànni nañ bal bi ci Yaasin jël bal bi dóor ko Lat Sukaabe Fari Degen Birima xolu doom baay bi jóg mu ne ko bal bi soo ko jëlatee danga koy dóor sa morom waaye bu ko dóor kii xale la fo bi nag comme fo bi moom amul règle kii xale ko bokk ci fo bi rek dañ la war a dóor bal bi loolu mooy dëgg waaw ñu xaw cee werante ba jàppante ci ba ay fetal nar cee génn mag ñi génn nag wax ci Damel Teeñ Amari Ndeela Kumba génn si waxtaan def atte mel ni ku far ak doomam waaw mel ni ku far ak doomam bi mu ko defee nag Birima it gis boppam ci loolu xamal ko ne ko nag yow de atte bi da ngaa faral sa doom waaw ci waxante ba Birima xamal ko ne ko man danaa génn réew mi ci ñoom niñ ko nettalee sax nee nañu Birima di ko wax ne ko danaa dem ci réew moo xam ne boo rombee tool ba gataxu suuna yi doo xam borom mooy danaa génn réew mi loolu lay tekki Amari Ndeela nag ca naw boppam nga ak doole ji bari ji mu ne ko réew moo dem danaa la fa fekk fetal waa réew ma jàpp gone ak jigéen ñi def leen i jàmm ndax dooleem jaay na ko Birima Fatma Cubb nag comme porte drapeau kër ci Yaasin la kër ci Ndeela ndax moom lañ yaakaaroon ngir bu nguur gi accès ci ñoom mu mën a doon candidat ndax géej la waaw maamam bi it géej la waaye ci kër ci Yaasin la bokk bi nga xamee ne Birima génn na réew mi def na ay maamam daan def ndax nag diggante Kajoor ak Bawol la wax bu fi masa am jafe-jafe buur muy Damel muy Teeñ ku ci masa am jafe-jafe te xamoo foo jëm siin nga jëm si loolu moom ñëpp nangu nañ ko ñëpp xam nañ ko kenn mucc ci nag waaw ñi ci mucc bariwul waaw ki ci mujjee ñëw 1863 la fi ñëw waaw waaye loolu du bopp waxtaan wi bi nga xamee ne Birima Fatma Cubb ñëw na fii ci Siin buur Siin Lat Samba Fay la fi fekk foofu nag Tanoor Lat Sukaabe ci téeréem bi am na njumte gu fa ne ndax moom Bukar Cilaas la wax te du Bukar Cilaas Lat Samba Fay la waaye nag téere moo mel noonu ndax téere du bible du alxuraan day am njumte waaye téere moom doonte fukki njuumteeg téeméeri njuumte da caa ne am na njëriñ ndax bu bindutoon nit ñi duñ xam ne loolu njuumte la mbind am na mérite luñ war a encourager la waaye am na ñoo xam ne duñ bind dara te ko bind ñu saboté ko xas ko xamul dara nangam te moom du bind de moo tax bindkat yi dañ leen war di féliciter
ndax ñooy mën a tax boo liggéey ñu mën fee fekk dara waaw kon Tanor Lat Sukaabe moom ki bind téere bi ñu ngi koy félicité bu baax ndax nag xam-xam bu wér a ngi ci waaw bi nga xamee ne Birima ñëw na siin ñu ne Birima dafa jàpp ne comme moom ci ñi war a moom Bawol la bokk kon Bawol alal jafa nekk am na ci droit ba tax bu guddee mu bàyyi ba suuf sedd mu dem ci dëkki Bawol yi frontière ak Siin di lël seen nag yi di ko andi Siin loolu naqari Bawol yi ñu di ko jooy ci kanamu Damel waaye taxut ñu jël décision ci Birima mbir moomu dañ cee dem ba jigéen ñi ci seen bopp sax léeg-léeg bu ñuy wax ak góor ñi lañ leen di tontu mooy man jigéen rek la ku bëgg a xeex wala nga am fit demal njob Birima nga njob te ñemewu leen ko jëli wax jooju mooy dem ba toq ci nopp Damel Amari Ndeela mu yónnee ci buur Siin laasub ñi laan Samba ne ko samal la wax bi làqu foofu laa bëgg nga génnee ko ñun nag siin yi xamuñu loolu non assistance à une personne en danger loi da koy wax tey sunu loi yi nga xam ne barki démb la nit ku nekk ci danger nga romb ko fi jàll yoon dalay topp nit ku nekk ci danger nga war ko mën assister nga bàyyee ko ba dara dal ko ci yoon dala war a topp loolu nag dafa doon loo xamante ni nii lu fi yàgg la te dafa bokk ci suñuy valeur gis nit ku ñuy néewal doole nga jëlal ko paar gis nit ku ñuy néewal doole nga aar ko doonte danga cay gaañu wala nga dee ca exemple bi gën a tuuti laa lay jox te boo doon dóor xale bu ndaw mu dem laqatu ci ginnaaw mag teggin ak kersa ak yar mayatut nga di ko laqate ci mag mi di ko dóor kersa mayewu ko teggin mayewu ko yar mayewu ko ak lu bari doole loolu moo gën a ndaw ci exemple bi ma lay jox Birima Fatma Thioub bokk ak waa Siin ku jur Birima Fatma Thioub bu mu ngiraan maaw ku jur bu mu ngiraan maaw la message ma Coro Fay ku ko jur Coro Fay am na ñu naan Bawol la am na ñu naan Siin la waaye bi mu ñëwee présenté wu de dañ ko wax ne ko fii boo fi ñëwee war nga fee ñëw say mbokk fi ne toogal Damel ne da koy jël si Damel daal di yónneewaat ne ko nag comme nangu woo koo génnee nag danaa la jiin géer nag bu la ne danaa la jiin mooy danaa la fetal géwél nag bu la ne danaa la jiin moog woy la ak tàgg la ñooyam waaye garmi bu la ne danaa la jiin xamal ne sa kaw la jëm siin yi taxaw di ko xaar di waaj di ko xaar waaye xaar bi yàgg lool gisuñu kenn jigéen ña tamit tàmbale rek ko wax moo ne seen waaju njob gi de yàgg na man de jigéen rek laa ba ngeen di waaj ba tey demu leen ba ko Damel dégg nag daal di woote nag xas Kajoor ak Bawol xam nañ xas ñun séeréer si xam nañ jaw xire waaye dafa am ñoo xamante ne nii dañoo bokk ak Birima di ay doomu baayam xam valeuru doomu baay mu jaral leen seen bakkan te loolu nag mooy valeuru doomu baay ñooñu nga xamante ni mën nañ ci cité ku ñuy wax Malick Kumba Siibi ak Birima Fatim Penda ak Maawo Matar ñii de nettali nañ ne ñoom ñii bi ñuy xas ba agsi ci ñoom dañoo jóg wax Damel ne ko ñun xare bi duñ ci bokk duñ ànd ak yow ci xare bii Birima sunu mag la te mag ju baax la duñ ko fekk Siin di ko fetel loolu ñun duñ ko def liñ nar a def duñ la ko nëbb fii lañ la koy wax daal di génne géew yi dem seen yoon waaye bañ demee dañoo def direct ñëw Siin xoos ci guddi gi ñëw ne leen waa Kajoor a ngay xas xare suba dinañ fi ñëw ñu daal di yónnee ci san gi Njob wax ko waaye Njob nag ku xam Njob xanaa ku xamul Njob
waaye ku laaj njob bañ wax la histoire njob da nga xam ne salmakoor yaa nga njob salmakoor yaa ngi fu ne waaye góor ñi dëgg ña nga njob ndax njob nag tireur de lutte li ñuy wax tey tireur de lutte nga xam ne ñoom dañuy jam te duñ mooy nga xam ne ci entraînement lañ koy jàngee njob lañ leen daan formé tireur de lutte si nii yëpp njob lañ leen daan formé te lu ci ëpp buñ leen formé ba pare dañ fay mujj toog duñ fa jóg ndax ñooy formé ñeneen ñi kon formation militaire lu fi yàgg la waaye xam nga loolu mooy stratégie militaire la waaye dafa am leneen lu nekk njob am na fa famille bu ñuy wax famille mooy ñi sant tin da ngeen di dégg ay fett yoo xam ne bu ñu la ko dóoree même bu làqoo ci garab fet wi day wër garab gi ñëw jam la loolu ñëpp xam nañ ko ñëpp dégg nañ ko fett boo xam ne danga koy sànni muy wër ki muy war a jam ci xare bi ba fekk ko ci kaw fasam jam ko loolu koy dégg nañ ko ba tàyyi te lu am la waaw ñi sant tin ñoo yoroon fett yooyu seeni sët a ngi fi ba tey am na ku ñuy wax jogoy dingaas amoon na xeej bu ñuy wax suut xejam boobu ñuy wax suut bu la ko sànnee foo mën a nekk ci xare bi da lay wër ba jot la jam la waaw loolu nag beneen mbir la waaye bokkut ak lële nga xam ne entraînement la doole la stratégie la dafa am leneen lu ci rax te siin yi boo xareek ñoom ñu dóor la balu fetal moo tane ñu jam la fet ndax balu fetal yi xëy na boo demee mën nañ laa faj ba nga wér waaye fett bi moom fu mu la laal kenn mënu laa faj da ngay dee foo mën a fajoo da ngay dee parce que fett yi dañ leen di empoisonné moomu ci fet yi nag fara dafa xekki nitam ñoo ko daa defar am na nag luñ ko daan defaree am na luñ ci xam waaye xamuñ lépp waaye li leer te wóor mooy fett yooyu moom dañ leen daan nandal te fett yi kenn mënu koo tul buñ ko sànnee fett bi du laal suuf ci nit la jëm te bu la jamee foo xam ne doo dee boo ñibbee di nga dee moo tax siin yi ñàkk pexe daan tax nit xareek ñoom ñàkk pexe dem ba amoo pexe mooy tax nga xeex ak siin yi waaye sago du xeex ak ñoom ndax ñëpp a leen xam ku fi dugg doo génn wala boo génnee it boo ñibbee boo moytu sa dund dootul yàgg 1808 lañ xeex njob 1809 la Damel faatu te siin ni ku xeex ak ñoom ci terrain ci champ de bataille bi boo deelee téeméer ci champ de bataille bi boo limee téeméer ñu daanu boo ñibbee di nga suul la ëpp ñaari téeméer ndax képp ku yóbbaale gaañu da ngay faatu loolu ñi ñu xamoon nañ ko moo tax caaxaan daawul tax nit xeex ak siin waaye am na leneen lu nekk siin xam ngeen ko xam naa ko am na yoo xamante ne nii ay tuur la te tuur yi dañuy xeex waaw tuur yi dañuy xeex am na tuur bu ñaax Tamba Fay ngas koy bilee bil ay tuur la yu nekk fii ci Njob ay tuuri xare la tuuri xare tuur yooyu xare dong nga tax ñu def ko fa xare képp waaw mucc ci tuur yooyu nag mucc ci fett yi mucc ci armée Njob bi dadul affaire caaxaan waaw moo tax bi nga xamee ne Damel Amary Ndella takk na ba dugg Njob cagan xaw ma nuñ koy waxee ci olof na cagandalaam fa la xare ba tàkkee waaye xare ba yàggut de te am na lu suñu mbokk ajoor yi wax nee nañu fas ya xëyee mbul lañu fanaani maanaam biñ tàkkee ci suba gi ñëw dañoo dellu ñibbiwaat xare nag boo ko xaree te gañewoo boo ñibbee dañ laa woññi ñun nag ñuy wax woññi ci rafetal waaw waaye woññee ku ne kenn ku ne xam na lu muy tekki waaye njàmbaar feeñ na ci lool
fit feeñ na ci lool valeur feeñ na ci lool ndax Birima Fatma Thioub mii kat bu ñu neexoon bu ko Damel Amary Ngoone Ndoye la laajee ñu jox ko ne ko jëlal kat sa mbokk la mi ngi noonu ñun suñu yoon newu ci te kon dara duñu ci fekk waaye nettali ba ëllëg du rafet ndax doomu aadama buy wut fu mu làqu ñëw ci sa ginnaaw làqu ñàkk doole lool nga delloo ko ay nit ñu sànk ko loolu valeur nanguwu ko waaye foofu jar naa leeral tuuti ndax dafa am ñoo xam ne bu ñuy nettalee xare bi dañuy naan Birima bi muy xeex ak Damel Amary Ndoye la Birima xeexut dañ koo xeexal Birima su fekkoon ne am na doole jëm xeex ak Damel Amary Ndoye la du jóge Kajoor di gàddaay di ñëw Siin fa lay taxaw xeex ak moom reyanteeg moom kon fii ñàkk doole ko fi andi ñàkk doole moo ko andi Siin Birima Fatma Thioub bu yëpp ak ci doomu baayam buñ amoon doole joo xam ne mën nañoo taxaw jàkkaarloog ak Damel Amary Ndoye la duñ ñëw Siin gii duñ fi ñëw luñ fi wut bukki nag bu lay dàq ci gannaaw gaynde nga mën a làq ba mucc feneen foo làq fu dul foofu bukki dana la lekk réew mi yaatu na lool réew yi bari nañ lool buur yi bari nañ lool Birima am na mbokk fu ne waaye jant bii keroog kenn la yaakaaroon ne bu làqoo ci moom am jàmm mooy laasu ñi la sama buur Siin feneen fu mu làqu Damel fekk ko fa làqarti ko waaye fii dong la woon fii képp nañuy nettalee xare bi noonu daamee ndax xare bi mu amee ba weesu dégg ngeen ci doomu baay Birima Fatma Thioub yi ñëwoon Siin ànd ak Siin Siin yi xeex dégg ngeen ko ci am blessure dégg ngeen ko déggu leen ko de dégg ngeen ko ci dee déggu leen ko Birima Fatma Thioub dégg ngeen ne gaañu na ci xare bi déggu leen ko waaw léegi kon ñan ñoo xeex bi ñan la tontu leen seen bopp ma jàll bi nga xamee ne xeex nañ xeex bi ba xeex bi jeex Birima continuer fee nekk fi ci jàmm waaye ba ñuy xeexee bay ñibbi Birima Fatma Thioub bu dee baayam bu mu ngiran ma werante nag Damel Amary Ndoye la ndax Damel Amary dafa kañi doomam bu mu ngiran ma kañ ay doomam ndax da ko wax ne ko sama doom yi ñooy jàmbaar di leen tudd ne kii ngi ni ñu sëf ci gëlëm kii ngi ni ñu sëf ci gëlëm booy xare ji fas ngay war waaye buñ la jamee ci gëlëm lañ lay sëf buñ la jamee ci gëlëm lañ lay sëf moo tax bool yi daan wax naan ajoor yeeg seen bariwaay waaye luñ fi andi ci naaru góor ma fetal ñu sëf ci gëlëm delloo noonu la xare bi demee mu ne ko sama taaw diw sama taaw diw sama taaw diw sama ñu ngi ñi ñooy jàmbar ñoo am fit ñoo am ngor ñoo am jom mu ne ko ñi leen fetal bañ sëf leen ci gëlëm ñuy wari fas di daw te xamuñu fu ñuy fanaani ñooñu ña leen ko teg nekk leen situation bi tamit ñàkkuñu jom mu jiin ko mu génn réew mi ba àll la faatoo waaye gannaaw xare bi am na leneen lu am leneen li am mooy Birima Fatma Thioub bu continuer na nekkam ci Siin ci Njoob foofu laaj na leeral ndax bépp garmi bu gàddaaye Kajoor ak Bawol ak foo mën a gàddaaye ñëw Siin doo dëkk Jaxaw Njoob ngay dëkk Njoob lañ daan fat ñi nga xam ne dañuy ñëw làqu si Siin Njoob lañ leen daan fat buur Siin mooy joxe autorisation ñu fat la fa boo soxlaa buur da ngay ñaan audience ñu may la audience nga ñëw buur recevoir la nga wax li ngay wax dellu Njoob waaye doo fi toog ma ñëw nag ci li nga xam ne moo waral génnug Birima ndax Birima bi xare bi jeexee yàggaatu fi may nañ ko jàmm ba kenn dootu ko laal
kon man nañ ko bàyyi mu dem fu ko neex ñun kay liñ doon bay mooy mu génn fii ay nit sànk ko loolu lañ doon bay waaye loolu moom mënatul am Birima am na jàmm mën naa dem fu ko neex. bi nga xamee loolu am na Birima am na ndam mu gën a dëgër nag ca la mu daan def mooy lël nagi Bawol Bawol yi loolu nag du mën a continuer nag ndax réew mi liñ fa xam mooy alali jàmbur danga koy baag borom ñun loolu lañ xam ca la ko Buur Siin wooyee nag xamal ko ne ko nag réew mi moom lii mënu fee ne am na ñuy wax loolu am na ñuy wax ne it Buur Siin laatug ñu naan sam ak Birima dañoo toog ay xaj di xeex ci seen wet kenn ku ne xaj bii laa faral kii ne bii laa faral ma ne yooyu buur a ñàkk personnalité bu dee loolu am na buur lu toll ni buur ak statut buur ak nam toll xanaa ay mbër yi doon bëri sax boo ko waxee mu tane waaye ay xaj yuy xeex buur ak nam toll ak statut ñii naan ay bii laa faral te xaj bii laa faral ndaw buur yu suufe waaw moo tax am na ñi ma ci daan waxtaan may leen bu dee loolu am na de nañ jàpp ne suñ buur yi personnalité bi ñuy woote newut ci ñoom ñu dépassé nañu loolu am na ñuy wax loolu am na ñuy wax ne tamit Birima ci boppam ci tegtali sëriñam ak ñi ko daan seetal di ko yor ay bagage am mystique am ñoo ko wax ne ko saw yoon jeexagut am na feneen foo war a dem kon ñetti version ngoog waaye li am lépp te wër nga xam ne moom ku ci jàpp doo juum mooy Birima jóge na fi dem Saalum bim demee Saalum ñu may ko ku ñuy wax Koddu Juuf doomu Lingeeru Saalum bu ñuy wax Yande Njaay waaye Koddu Juuf ku ko jur bu ko cilaas Yande Mbuna moo jur Koddu Juuf biñ may Birima fan mu jub baayam Siin la dëkk di Buur Siin gar mi mënta romb Koddu Juuf bi jur damel ma Koddu Yande Mbaru gar mi ci moom la yem Yande Njaay gelwaaru Saalum lañ jële Saalum andi ko kër buur jox ko bu ko cilaas Yande Mbuna mu am ci Koddu Juuf ñu jox ko Birima fan mu jub mu am ci damel ma Koddu Yande Mbaru gayndeg njolloor gi masta déggoog tubaab ci dara tubaab musu ko dàq ak rakkam Calaw Samb ak rakkam Xaar ak rakkam Ceendela mi teel a faatu waaye Lingeer Koddu Juuf baay ji yaay ji Lingeeru Saalum la waaye baay ji Buur Siin bu ko ci laasu ko jur loola waral sax tamit ma Koddu ji boppam da daan wax naan Buur Siin ko mu doon fa maag sama jarbaat la wax na dëgg octobre 1862 la xew Guy Njuli ba mu xewee Guy Njuli fuñ ko yóbbu woon ci ay mbokkam fu ay mbokkam ne Jaxaaw Buur Siin ko mu doon fa maag moo recevoir nijaayam fii damel ma Koddu Yande Mbaru gayndeg njoloor gi ak i gaañu-gaañoom di ko faj waaye yàlla dogal wérut gaañu-gaañu yooyu ñoo ko faat ñu suul ko fii Jaxaaw mag damel ma Koddu Yande Mbaru képp koo xam ne ci moom nga soto booy wër bàmmeelam foo koy fekk Jaxaaw gi ngay ñëw te nag li ma am ci sëta bari te barkeel waaye képp ku soto ci damel ma Koddu laa wax ak foo mën a dëkk ci àdduna booy wër sa bàmmeelu maam Siin ngay ñëw Jaxaaw gi lu ko fi andi mbokk kon dafa am ñoo xam ne bu ñuy nettali histoire dañuy fàtte ne réew yi ay état la woon Kajoor ay wolof ñoo fa ëpp waaye Bawol kay réewum séeréer la damel bu tàkkee Kajoor lay tàkke waaye damel teñ bu tàkkee ña koy topp jóge Kajoor ay wolof waaye ña koy topp jóge Bawol ay séeréer lañ
kon armée damel teñi séeréer yaa ngi ci biir armée siin gi pël yaa ngi ci biir pël yi ñu ngi ci biir waaw séeréer yaa ngi ci biir kon mbir mi du mbirum xeet du mbirum askan mbirum état la ndax mbirum état la de Birima Fatma Thioub mii àndoon ak siin yi xeex ay maamam fi lañ jóge te ca biir ajoora yi doon xeex ñàkku ci ñoo xam ne seen maam yi fii lañ jóge ñàkkut kon ñaari état la état nag boo ca demee xeet yu bare cay ne li am mooy Birima Fatma Thioub bu jóge na siin dem na fu ñuy wax Saalum bi mu demee Saalum ci lañ ko joxe ki ñuy wax Linguère Codou Diouf mu jur ay jàmbaar yoo xam ne ay ñayi xare lañ ndax Calaw Samb moom ku ne xam na ko waaw Calaw Samb ku ne xam na ko amul jaaroo la ñu jëfut ci xare amul seen rakk ceendee la am fita ko tax am fita tax guddul fan waaye Birima dee ku baax la ku am fit la ku am reconnaissance la ku sàmm kàddoom la garmi pire mooy Birima Fatma Thioub ndax lam waxoon ak gorom yi nga xam ne ñoo nekkoon Saalum ba mu demee Kajoor loolu la fa def da leen a waxoon ne kii ngeen ma may munuma koo fal Linguère de ndax réew tamit boo ca bëggee dox da ngay dox ca texte ya waaye de duma takk géej Birima géej la maanaam néegu ndeyam moom ci boppam nee na néegu ndeyam du ci takk jabar moom ngir lan dooleel Codou Diouf miñ ko may te Birima kàddoom yooyu sàmm na ko moo tax may leen Birima garmi pire la waaw ndax sàmm na kàddoom mos a def lenn lu wuuteeg la mu waxoon valeur la boo xam ne dañ ko war a sàmm lépp loo wax ak nit fexeel ba bu mu deñee ci yow Birima jàngal nañu leçon boobu ak lu àdduna soppeeku ndax dem na nag ba doon damel teñ nga xam ne lu mu wax kenn du ko dindi kenn du ci teg baat waaye taxut mu dellu ca lam newoon taxut mu deñ ca lam waxoon kon loolu am na solo waaye mbokk yi histoire moo mel noonu ñu di ko waxtaanee di ci fàttaliku sunuy maam waaye li ci ëpp solo te ëpp ci njëriñ mooy ab xare moom liñ ci mën a jàngee mooy as gor warta nangu ñu di ko noot dund di dox moo gën di dund di raam baaxul as gor du raam day dox lépp loo xam ne dafay yàq sa dignité bu jaree bakkan bu ko sa bakkan fekkee ndax la nga fi bàyyee tax kon loolu laa leen andiloon tey jii mu jëm ci xare Ndiop xam naa ne ci émission yi di ñëw daañu ñëwaat ak yéen ci yeneeni émission yu am solo incha allah bu soobee yàlla nañ ko fekk te tal ko ba weesu ko asalaamaaleykum wa rahmatullah